أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الأمجد والآل والصحب وكل مقتدي mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara comme ni ngeen ko xamee ñu war a ñëw tey ci suñu xalqa bu mujj ci téere bi di almanzuma saadiya ñu war a tàmbale tey nag ci bayt bi muy wax ne wa kullu shartin laazimun lil aaqidi fi l bay'i wan nikaaxi wal maqaasidi nee na lépp loo xam ne dañ koo sartante ci tàmbale ci bi ñuy fas mbir moomu mën a doon nee na loola day topp mbir moomu nekk ca loo xam ne lu ñuy basé wu lay doon ci moom moo xam ci njaay la wala ci pasuk sëy la wala ci maqaasid yi muy jubluwaay yu mën a doon maanaam lu mën a doon ci tàmbali bu fekkente ne bañ koy fas dafa am ay sart yuñ ci tegante woon sart yooyu faw dañuy sàmmonte ak moom moo xam nag sart yooyu ci bépp jubluwaay la wala moo xam ci njaay la wala ci sëy bu ñuy fas wala lu mu mën a doon moo tax mu ne wa kullu shartin laazimun lil aaqidi fi l bay'i wan nikaaxi wal maqaasidi charte yooyu nag nee na lu mu mën a doon dañuy sàmmonte moom lu dul ne dafa nekk nag illa shurutan xallalan muharrama lu dul sart yoo xam ne day daganal lu aram maanaam ci bi ngeen koy fasante ngeen sartante loo xam te ne da ngeen cay daganal lu aram aw aksuhu fa batilatun fa'lama wala ngeen cay araamal lu dagan muy contraire lu daganal lu aram nee na loolu moom bu fekkee sart yooyu da caa amoon bokk na ci règle sharia bu fekkente ne sart ya dafa am luy daganal lu aram wala luy araamal lu dagan loolu l'islam doodu ca basé wu kon day daal di nekk ay neen day yàqu mu ne bokk na tam ci xawaidu sharia muy règle sharia tustamalu alxuraatu inda al mubhami min al xuquqi aw la dat tazaxumi mu ne l'islam dafa wax ne dañuy jëfandikoo qura muy tegoo bant li ñu koy wax tegoo bant indal mubhami ci loo xam ne indal mubhami min al xuquq maanaam loo xam ne ñëpp ci yem ak waaye xamuñu kan moo ko war a moom su demee ba nga xam ne am na faw am na kuñ ko war a jox te xamuñu kan la islam te ñoo ci am àq ñoom ñëpp islam may na ñu jëfandikoo qura muy tegoo bant wala bu fekkente ne àq itam dafa am maanaam raj-raj loo ju ci am mooy loo xam ñoom ñëpp a ci yem àq te mënoo jël bii jox kële mënoo jël bii jox kële lislaam da lay may nga jëfandikoo tegoo bant ku ci nekk bu sa bant dal rek muy sa chance moo tax mu ne kon bokk na ci xawaidu shariatam tustaamalu alquraatu inda al mubhami min al xuquqi aw la dat tazaxumi mu ne nag bokk na ci xawaidu shariatam wa in tasaawa al amalaani ijtamaa wa fuila ixdaahuma fastamia nee na ñaari biir tam buñ dajaloo te ñaar yëpp di loo war a def te ñu bokk benn jamono boo ko war a defee te mënoo leen a boole defandoo nee na da ngay yéene ñaar yëpp te def benn bari misaal mi mooy boo duggoon ci jàkka war a def tahiyatul masjid war a def naafila ñaari rakka te ñaar yooyu yëpp xaju fi ndax imam baa ngi bëgg a taxawal boo ci defee benn bi ci des doo ko mën a def da ngay yéene tahiyatul masjid ak naafila yëpp daal di julli ñaari rakka rek soo noppee ànd ak imam bi julli mu waxaat ne tamit wa kullu mashghulin fala yushaghalu mithaaluhu al marhuun wal musabbalu nee na lépp loo xam ne bokk na ci xawaa'idi sharia tam lépp loo xam ne dafa jàpp kenn du ko chargé waat maanaam loo xam te ni dafa am ci àtte bu mu nekk kenn du nekk beneen jël beneen àtte di ko ca tegaat exemple bi mooy tey jii bu fekkonte ne da ngaa jël moo tax mu ne misaaluhul marhuun mi ngi mel ne garanti tey jii bu fekkoon da ngaa yor xaalis boo xam ne dafa am kooku garanti te la nga ko garanti date ba dikkagut xaalis boobu mënatoo koo maye mënatoo koo leble fii garanti ba date ba jot ndax moo tax mu ne misaaluhul marhuun mi ngi mel ne kon lu mel ne garanti wal musabbalu wala loo xam ne da nga koo def ci yoonu yàlla par exemple loo xam ne da nga koo waqf woon tey jii boo jëloon sa kër ne da nga koo waqf fi sabilillahi def ko ci yoonu yàlla kër googu amatoo droit luyee ko amatoo droit jaay ko ndax dafa occupé dafa am lu ko occupé ba noppi kenn du ko chargé waat moo tax mu ne wa kullu mashghulin lépp loo xam ne dafa occupé ci xawaidu sharia laa yushaghalu kenn du ko chargé
bokk mu ne misaaluhu misaal bi mooy almarhuunu comme mi ngi mel ne nga garanti woon dara fekk garanti ba jeexul xaalis boobu mën a too caa def leneen wal musabbalu wala loo def ci yoonu yàlla wala nga def ko waqf wala yooyu mënoo koo def waqf ba noppi war xëy suba ne da nga koy jaay wala da nga koy lebale wala yu mel noonu mu ne nag wa man yu addi an axiihi waajiba lahu rujuu innama yu taaliba nee na bokk nañ ci xawaaxidu sharia tam képp ku joxeel mbokkum jullitam lu ko waroon par exemple nga demoon ci dëkk ñu ne la yow de sa mbokk sàngam amee na fi boru fukki junni nga jël fukki junni ya fayal ko te yéene su ma ñëwee wax ko bu delloo la sa fukki junni nee na boo ñëwee boo ko waxee daf la ko war a delloo nam la koy delloo nag moom mën nañ ko waxtaane waaye daf la ko war a delloo su fekkee loolu moo doon sa yéene bu dee nag da nga koo yéene woon a def te yàlla tax boo ñëwee doo ko ci laaj dara waaye bu fekkee da ngaa yéene woon fayal ko boo ñëwee wax ko boo ko waxee kon daf la ko war a delloo moo tax mu ne kon wa man yu addi an axihi waajiba lahu rujuu innama yu taaliba mu ne nag wal waasiu tabiyu an il isyaani wal waasiu tabiyu an il isyaani kal waasii sharciyi bila nukraani nee na li nga xam ne moom la yàlla def ci nit mu nekk lu naturel loo xam ne mooy tax nit ki di bañ tàbbi ci ak mooy nee na ni ko yàlla defee ci tabia nit ci yenn yi noonu tam la ko defee ci sharia ci yenn masalan am na ci mooy yàlla yoo xam ne yàlla daf cee teg xadd soo ko defee daf la ci teg xadd waaye am na yoo xam ne li tax tegu ci xadd mooy dafa am waasi taban yi boo xam ne moo la koy tere te ji mel ne ak lu najaasaat wala yooyu boo seetloo yàlla yooyu defu ci ay xadd ay xuduud ndax lu tax mooy sa waasi taban yi sax du ko nangu tey ji nga lekk ay sobe wala ngay jëfandikoo sobe yooyu loolu sa tabia sax du ko nangu moo tax daanaka jërul sax ay xuduud wala ay yoo xam te ne dañ ko ci gàll mu ne nag ci tëj gi nag ndax abyaat yi fii la jeexe muy ñaari bayti yu mujj yi mu tëje ko walhamdulillahi ala tamaami fi l bad'i wal xitaami wad dawaami maa ngi sant yàlla nag ci mottali gi mu mottali lii ma doon def muy liggéey bi maa ngi koy sant nag fil bad'i ci tàmbali wal xitaami ak tëj gi waaye wad dawaami waaye tëj gi du tax ma dagg sama sant waaye damay continuer di ko sant ba faw mu tëje ko nag salaatu ala nabi wax ne summa salaatu maa salaamin shaa'i'i maa ngi ñaan yàlla mu julli te musal gu gën a yaatu ak julli gu gën a yaatu dotti ko ala nabi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa sahbihi ak i sahaabam wa taabia ak ñi topp ci ginnaawam te roy ko ñëpp kon subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin foofu la manzuma saadiya bi jeexe ñu ñaan yàlla lépp lu ñu ci wax ci lu baax ñu yàlla defal ñu ci ak dégg ak topp jariñ ci mboolem jullit te lépp lu ñu ci wax loo xam ne lu safaanu la it wala lu leerut ñu jéggal ma ko te xam ne sama matadi la waaye in uridu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh